assalamualaikum mbokk yi tay la di beer ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru tam xarit ci atum jinn ñent témèr ak ñen fukk ak ñett ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam da ko juroomi fan ci wéru satumbar ci atum ñaari jinni ak ñitt ak ben ñaar fukki fan ak juroom ñaar bokul ci limu fatti limu bu rafet la kon tay ci di beer yi rafet na ci lepp liñu ci traité rek watandiku mom di beer moy ko ca watu wala ko ca taggo ñaanu bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga mussal ma ci ñu sibi jikko yi ak jef yi ak bëgg bëgg yi allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaq wal a'mal wal ahwa hadith bis bi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena barke ci diggu ñam lay wacc kon bu ngeen di lek ci ndab na ngeen di lek ci pegg ya waye bu len lek ci digg ndab la hadith bi at-tirmidhi moko genné qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al-barakatu tanzilu wasat at-ta'am فكل من حافته ولا تاكل من وسطه اخرجه الترمذي وقت جولي صبح وقت دا تابي جرومي وقت وتغال نين فك سيميل اك بن تسبار بن وقت وتغال فان وير سيميل اك نيت تاكوسان نينتي وقت وتغال فان وير سيميل اك نيت تيبس جروم نياار وقت وتغال فك سيميل اك جروم نيت غي جروم نيت وقت وتغال نياار فك سيميل اك جروم نينت لول موي وقت جولي سي توبا اك ليكو وور bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilomètre yu ne wañal ben simili soko fete sowu ñaar fuk ak juroom ñaari kilomètre yu ne yokal ben simili soko fete gannar wala salum téméré kilomètre yu ne yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ben waxtu wu tegal juroom fuk simili ak juroom ñaar di so juroom ñaari waxtu wu tegal fuk simili ak ñent yalla nu yalla nangul te nangul len amin.